ko jaay kayo waaw man yéen daal yéen a xeesal ba mel nii mu leen neex daal wuteeg man mu ñuul nii bu ñu tooñ xam nga ne tàngaay bi kenn mënut a xeesal ba xees laajal mati loo diw mu yàqu moom daal wax dëgg rek wala seen bopp xool ma moo yow mën ngaa maroon mel ni nga mel waaye maa ngi gën a bëgg xeesal waaye man seen naa xamante ne yéen a ci temps bi lii dal la yéen lii dal la yéen pharmacie toj na pharmacie yow gaaw ñu lu ko toj waay seen daje bi ñëw nañu wallaay ñëw nañu Habib daal moo njëkk ne poulet daal di yegsi bu mu yegsee daal taxaw si bopp angle bi def nii ma jékki-jékki rek gis ma ko la jógee commencé di balam tànk yi moom mu yëg di balam di ñëw commencé indi di ko liggéey ma seen côté bi rek gis bàyyi boobu moom tamit ak yegsee moom rek commencé di fu nga maanaam ma taxaw si bopp koñ bi rek di leen xool ku nekk di croiser sa morom bëggoon nuyu sa morom kenn ku nekk fa mu xula jógee daal man naa xam la loolu ba fa xastalu si benn xeet teel suuf comprimé bi comprimé daal avec ñi ñëw ma si yow tànk rek yëpp de yow lay dee nii mi ne ko lu sayoon bu ma la lu sayoon nag daal di koy xëcc grand boobu bi rek moom Habib tam mos a woon ma daal di tollu fee rek bàyyi pour commencé naan loolu def da ngeen di jàppoo génnee ko ñoom tam moom tam mu génn ba sax dama sax am naa si ma toll fa dinañ góor gi bañ xoolal ma leen yëf yëngi rek rek paa bi commencé paa yi ñu dàq ma rek ma xamal leen mais paa yi wallahi paa yi tey danoo rus paa yi sonn nañu tey jii deewaguñu naaj bi tàng bi seen ñaqaay seen i garam bu yi rëy bëgg a doxaan waaye seen gàcc gi fan lañ koy waxee ñoom daw yi ma daw yow dinañ la rey ren moom rey yow fu ñu may gisee fenn commencé romb ku ne dana fas sama kanam dama ne kenn mënu laa rey man de li may laaj mooy waaw ñett ñii ku ci gën a doon kilifa nag yow nag may nga ma yoon comme Tony mi dafa lal plan ba pare léegi nag bàyyi leen ma lal sama plan ma seet ñoom ñett kat moo ci mën a jiite maaleykum asalaam. Guèye Mati na nga def. nijaay ana waa kër. maa ñëpp jàmm. Guèye maa kenn taxaw la. jërëjëf. jàmm rek Guèye. am na tàkk jërëjëf. ana madame. madame dafa génn. dafa génn kon kat danaa mën a gaaw wax liñ sama yóbbante bi ca dem. wallaay Guèye. wax nga dëgg de. sana ma yónni. sana ma yónni. mbaa jàmm la. mbirum Tony mi. nee na araam ni koy naan sàngara yëgul woon ne Tony dana def loolu nee na moom yónni wu fi Tony guddi yónni fi Tony bëccëg. yónni wul Tony. mukk ci àddina. Tony saay la yooyu lay def nijaay. affaire bi métti ko lool mu yebal ma nag ne naa ñëw baalu si quoi. ndax yi fi daal moom da ko jëlee kaw moom. kooku amul ak. waaye moom yónni ko rek yónni man dafa naan moo ko yónni dafa naan te Tony amul woowu fit. dafa dëng nag noonu la mel ay mbiram loolu la. wax ji bari na trop. ay mbiram nag noonu la bari na trop. muy baalu àq di jéggalu nijaay. nee na nga baal ko. moom koy àq ne ko ci moom bu soobee ndax moom Tony. dina ko diggaale ak moom. baal ko àq nijaay. léegi nag dafa am lu ma battale woon. ndax nee na dafa bëgg subaak jàmm bu neexee yàlla. waaw ci tàkkusaan gi. waaw nga ñëw kër ga pour jiite leen tàkkusaan. waaw bu neexee yàlla te nee na booy ñëw. nga indaale gura. waaw ragal naa nag ne daal damaa foog ne daal dafa bëgg ñu lu daganal diggante bi. daganal sama diggante ak moom. waaw loolu de moom. loolu nga wax cero ji neex cero diw dàq de. wallaahi. yow de Noël bi ma wax tey neex na ma. wallaay Guèye. jërëjëf. waaw kay Guèye. waaye bu soobee yàlla. du ngeen ko réccu de. dëgg la. du ngeen ko réccu yéen ñi xaritam. du ko réccu moom it du ngeen ko réccu. baax na daal xam naa loolu de. attan naa leen mën naa ko te dinaa ko def. dëgg la Guèye gëm naa dee ndax ne. lu ngeen mat nag ma dagg. barki Seex wax nga dëgg loolu la. lu ngeen mat man ko tipp. dëgg la Guèye dëgg la. waaw kay maa ngay dem. waaw kay Guèye. nuyul ma ko nag. dana ko dégg gërëmal ko santal ma ko te bu soobee yàlla ni mu ko bëgg laa koy def. jërëjëf Guèye waaw kay Guèye. jërëjëf Guèye. ok nuyul ma ko. sën am na ma la ma naxari lool ndax baa gisee moom ñëw fi loo ko indi ndax gis yi ma def démb neexul ma. loolu ko def kilifa déranger ma ndekete booga yëf yi amul si man da ko wax ñeneen ba nun ñëpp nu tase fa ne te gisuma kenn loolu kenn du ko def mag. maa la ci gën a am lu ma naqati wóor na yàlla ak yonent bi ba mu paasee laa koy doog a yëg
loolu moo tax sama woolu la ndax man mii boo ma xamee xam ne man du ma dox lu bon du ma ko waxte du ma dox waxi caaxaan waxantu balaa ay kilifa yu toll ni yéen mu dem di la yónni di la boole ci lu mel noonu te man maa la waxoon fii ne la sama rakk la jël ko tafoo ko mu doon sama rakk di ma doxal sama yónnent waaye mosuma xam ne façon nit bii la ni ku mu ko defee mooy ñaaw man sax baa ma ko fi gisee la ma naroon ne la kii baaxul guddi baaxul bëccëg tax nag ma bàyyi ma waxuma dara ndax baa ma ko fi gisee one ma mag nit la rek la ma xolu bee fa giif nii la fi defoon nëgër ni daaw mu suppa kaaja ba ma toggoon mu lekk ci ceeb ba ñànkatang ba naan ñeex ma dama ko fi gisee man maa wax dara one ma mag nit la bu dee man dong dootoo duggati fii sax ba fekk ko fi moom man kay maa ngi lay jéggalu di la jéggalu bu baax a baax a baax a baax waaw maa ngi lay jéggalu bu baax ndax tegu leen gàcce man mi la teg gàcce ndax da ngeen defee ne maa ngi moom a kompaloo te araam yëguma ko gisuma ko dégguma ko waaw waaye bàyyi naa ko nag bàyyi naa ko ak yàlla ndax dina xam ne bàyyi naa ko ndax fi dootal fa doon place am maa ngi lay jéggalu bu baax a baax tooñ nañ ma lool de loolu day du ka def mag de ka def mag nag doo gudd fan li mu def tey bàyyi amul solo man kay li ma woolu la baalul la ci la bokk waaye nag dama la soxla woon ne la bu subaa ci 5 heures na nga fi ñëw indaale sa laxasu guro ba pare jiite wàlla ñu 5 heures benn laxas tuur na ma waaye ma def ko ñaar ba ñett benn bi rek baax na jiite laa wax de ndax xam sax man ilimaan la ma woon ancien ilimaan te ñëw en général ñoo daax a jàng waaw ndax ba léegi sax moom na ñan maa ooye ndax li tax sax ña del ma koy kan neex baat lam yoo ma baat comme xalam ba ma way daxale mi nga ba si yàgg ba ma sax fu daanu ndax baat ba neex ña ngi maa dama ña ngi ko ba bàyyi ili la ñu maa ooye si neex baat nag neex baat a tax ña del ma ooye nag ndax ma baat comme xalam ba soobee yàlla nag suba dina ma ñëw fii jiite leen doo leen si am dara leen naqari maa leen ko wax waaw moom sax ba 5 heures laa wax waaye man daal 4 heures ba si 3 heures et demi sax si la maa ñëw ndax waxtu daa kaa waajal. waaw. nijaay nag ay na de. waaw. ana seen. seen dafa génn. merloo na ma. mbaa jàmm man kenn du ma foye man ma gutal ne man bu ne may foye jox ma ren lu fii 5 heures ma toog ba xaaj guddi seen ñëwul lii bëgguma ko nag kenn du ma foye man. yow tam xam nga ne kenn du la foye. dafa naan xam nga ne sën du la foye gis nga Tony. moo bandi boppam moo saay-saay ndaxte lii bi ko sën yégee dafa am lu ko naqari lool xam nga ne yow tam nijaay yaay suñu nijaay te kenn du la foye dama ne sën nekku fi dafa génn. waaw man mii ci yow laa doon jëm si nii ci yow la ma yónni nee na fi mu ne nii daal caaxaan faaxee. waaw dëgg rek moo des. waaw li mu bëgg mooy bu subaa nga ñëw jiite ñu tàkkusaan nga indaale sa loxo su guro ndax ñu daganal diggante bi. pour lan maa moom waaw ala caakan goongay ma ko goonga o funtaani ma mi def mo min wimaani kono ande wallam komi kaw ma min ko noon mbaɗan mi kaw anne acco junggam rek ma moƴƴo janngude billahi suma takusan 5 heures goro addu allah walli en dewgal waɗama mi salminima noon anani mbiyama kawmarin ɗo jeehna mi weltima ma la wax li a jarama assalamu aleykum. waaleykum salaam. yóbbuma Yoff si rukk bi. ban ndox rukk ci Yoff. yow nga nekk chauffeur bi chauffeur di taxi noo nga dawal yàgg na amoo rukk bi. ñun war ñoo xam ay ruqante la ñu war a xam. waa demal ana waa xam naa fa. nga nekk fi xaw ma chauffeur taxi no fekkee xamuloo sax nga arrêté oto bi nga jóg ko génne. rukk bi si Yoff nu mu yombee o dawal sa oto xamuloo danga toog nga bañ a dawal taxi sax moo gën nga utu sareet nga dawal ko doo fekk sama rek di ma xas Yoff nga jëm maa ngi lay yóbbu Yoff su fekkee nag yow la fi nga wàcc sama taxi di nga ma fay dama daw
asalaamaaleykum. maaleykum salaam. jonga ma na nga def waay. maa ngi fi. dama la laajte bi benn jeeg bu ñu wax zone. zone. waaw. man de jotuma ko fi xam. toxu bu bees la. waaw fii la dëkke boo ko gisee dafa gàtta am yarame no jeeg bu rafet la sax bu jekka. jotuma ko fa xam de. du fi mooy Yoff no yoonu aéroport bi. waaw fii mooy Yoff. waaw fii lañ ma waxoon no. kooku daal jotuma ko fi xam. si rukk bi. toxu bu bees la. rukk bi kamuloo rukk bi. jotuma fee xam rukk de xanaa nga dem seet ba ci kanam ba xam. waaw. yow muy tëral sa plan bi nag léegi noo koy doxale dama ne loolu daal amul benn problème li may def mooy leen ñoom bu kenn ku nekk du gis sa morom ñun ñett lañ bu ñëwee kenn ku ne jël kenn dugal ci biir ne ñu not waa xel la de xam nga léegi lu ñuy def suñu noddee tàkkusaan na ku ne génn ak sa waay ku jeex tàkk noonu mu de man de li ma cee xam mooy Tony mii taxaw bu ko fi bàyyi fekkee plan bi yàqu de yow waxuloo dëgg sax xam nga lu xewa doo reylu sa bopp reyale ñu ba xam wutil foo dem ba mbir mi xew yàlla ndax dinañ fekk suñu musiba kooku amul benn problème man kay sama mbir yow koy ginnaaw yaa taal daay ji booy boo toog rek asalaamaaleykum.